salaamaaleykum mbokk déglukat yi dellu si waat nañ indil leen ab xibaar ci B52 bu Mbour bi moom nag dafa daal di xamle ci ab interview ne dóor yi mu bëgg a dóor nit dëgg ci Sa Thiès rek la ko namm te nee na loolu Sa Thiès xam na ko bu baax a baax ndax saay bu ñu dajee da ko koy wax. Bombardier nag gannaaw ba mu daanee kii di Balla Gaye 2 jël bu kenn dootul mim dafa daal di jublu ci Sa Thiès nekk rakk ci Balla Gaye 2 ngir fas yéene jongante ak moom nag daal dinay xamle ne même su demoon ba màgget ba benn combat rek daal di koy dese day ñaan mu nekk combat ak Sa Thiès jaral na ko sax mu defee ko ab jubilé maanaam jaaree fa génn làmb ji. bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci chaîne bi like ak di commenter ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yu wér te wóor mbir moomu nag dafa reetaanloo internet yu bëri ba ñuy wax kii di Sa Thiès bu mu nangu proposition Bombardier boobu benn yoon ndax B52 bu Mbour mi dafa mel ni ku guuxal famille Double Less gi ba bëgg leen a caxatee kenn par kenn. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.